yonent bi te yonent boobu la topp ci lépp tey Ousmane Diop mu ngi may déggloo waa joo xam ne ab kàccoor Omar Sall la tudd xawma mu ne dafay def conférence di xas sëriñ si di xas Baye Cheikh Ahmadou Bamba mu ne seen dund yëpp ci tagg xalaaj lañ ko def te bu fekkoon ne dañoo tagg xalaaj sax xalaaj jullit la boo xam ne xam nañ ko mu seede ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasulullah bu waxee wax joo xam ne waxi xaal la ba ñooñ jamonoom dégguñ ko terewut mu bokk ci nit ñu baax ñi ndax yonentu sallallaahu alayhi wa sallam jàngal nañu ci xadis nit koo xam ne xaal sawartaane moo ko tax a wax ji te sawarutoon ci yàlla sax waaye yonentu dafa wax ne yàlla ni yàlla di sawaree ci jaamam bu tuub moo xëpp ni yàlla moo xëpp sawar ak waa joo xam ne dafa tukki ci àll gëlëmam réer ko te mu ngi amee warwaayam réer ko te lekkam ak naanam yëpp mu ngi ci warwaay bi waa ji wër ba sonn gisu ko mu dem ci ron benn garab tëdd di nelaw ndax naagu na ca mu gëmmu gimmi rek gis warwaayam taxaw ci kanamam ak lekkam ak naanam mu sawar ba ne allahumma anta abdi wa ana rabbuk yàlla yow yaay sama jaam man nii maay sa borom yonentu nettali loolu ree loolu lan la ñu xamal mooy nit koo xam ne ni sawartaane wala njuum moo ko tax a wax kooku duñ ko jàppee wax jooju bu fekkee yonentu nettali na kuy wax ne yàlla yaay sama jaam man maay sa borom loolu moo gën a garaaw li xalaaj wax ne anal xaqu bu xalaaj bu fekkee xalaaj yëgatu ne moom moo fi nekk waxeewut ci làmmiñam làmmiñam pay ba muy dund moom lay waxee ña xam loolu mooy loola tax ñooñu jox ko ngànt ci loolu ki xamul loolu nag li nga xamut nga rafet ci njot umma bi ñi gën a baax ci umma bi yëpp nangu nañ xaali góor yàlla yi tabaraka wa taala waaye ku jàng fii tuuti rek te sëriñ si ngay xas ci seen barke nga jànge ci seen barke la ngay toog sax ba tey am fooy jàngale seen barke nga toog sax am ñu lay déglu ngay wax amuloo dara loo def lu may di jël rajo di xas ñi nga xam ne nii bu diine ji muccee tey ñoom ñoo tax mu mucc bu sunna yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam muccee tey ñoom ñoo tax mu mucc ba pare nag mu boole ci fen yoo xam ne man damaa siba sax déglu bandam ndax mu ne Cheikh Gassama dafa laaj Baye koo xam ne nii dafa jël lu ëpp ñeenti jabar Ousmane Diop nga ne du loolu la wax ne mu ne Baye di ko wax ne ko bu fekkee man ngay wax man sama maqaama man charia tinkuma daf maa tink ba pare mu teg ci ne loolu mu ngi ci ay bande ñi koy teg ci rajo dafay fen loolu amul benn bande amul benn rajo bu mu mas a nekk amul kenn ku ko mas a dégg waaw Cheikh Gassama laaj Baye ne ko Baye fu mu waxee ne man charia daf maa tink wala moo tax mën naa am lu ëpp ñeenti jabar Baye masta am lu ëpp ñeenti jabar waaw ku mu mas a fase bind na ko bind Seydi Ali mu xam ne diw bokkatu ci aw dencam donte mu ngi ca kër ga ba muy génn àddina ñi ko tënji xam nañ leen ñeent ñoo ko tënji waaw yaa Ami Jeng yaa Balqiis yaa Kolle Sow ak suñu mag Zeynabu Diallo ñii ñoom ñoo tënji Baye ana fan la jëlee loolu moom ku dem ba mënuloo ñàkk a wax ngay wax dëgg koo xam ne da ngaa wane ne yow ci sunna ngay wax yaa ngi wax ne ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay wax nañ jàng saxaaba yi nan la ñuy jàngale waxtu woo xamee ne sikk nañ ci xadis ndax xalbu wala nafs lay wax sax danañ indi nañ ñoom ñoo sikk ci loolu waaye fañ ko jëlee nekkul loolu waaye koo xam ne yow da ngaa yàqu rek moo mën a tax nit dëkk fii ci Sénégal gis sëriñ si lan lañ def ci diine ji Cheikh Ibrahima lan la def ci diine ji Cheikh Ahmadou Bamba lan la def ci diine ji amuloo dara loo wax lu may yow nga jël sa làmmiñ tasliit ko ci kaw ñooñu waaye loolu nag duut njombe pour ñoom lu mel noonu dal leen ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën ñoom ñëpp yonentu mooy seen sang te yonentu bi ba léegi nii ñi ngi koy xas ba léegi nii ñi ngi wax ci ay jabaram lu nekk ba léegi nii ñi ngi wax ci dundam lu nekk ba léegi yaa ngi gis film yi nga xam ne ñi ngi koy bind waaye yomb naa muñ bu fekkee ne ñi nga xam ne
feeñ nañ ba ñi xam ne ñi ay nooni lislaam lañ ñoom ñooy def loolu waaye bu fekkee ne da ngaa boole sa bopp ci jullit ñi di def lu mel noonu loolu mooy li nga xam ne nii mooy li métti te yaa ngi roy koo xam ne nii yaa ngi roy ab wahaabi boo xam ne ca biti mën naa am moom bu weddee sëriñ si sax am na ci ngant lu tax mu am ci ngant li du matale ndax am na ci ñoo xam ne dañoo dégg rek wax sëriñ si ñuy weddi gisuñ seen i jeexit waaye yow nga dëkk Sénégal gis seen i jeexit di leen weddi amuloo ci benn kersa rusuloo yàlla rusuloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam rusuloo taarix waaye na xam ne deri wàllu yàlla yi poson la képp koo xam ne deri wàllu yàlla yi nga bëgg a dundee xamal ne yaa ngi rey sa bopp luhumul awliyaa masmuumatun seen der dañ koo posone te jéem leen a suufeel du tax mukk ñu suufe waaw du tax mukk ñu suufe te kooku di wax jooju liggéey lislaam tax koo jóg waaye yàq rek moo ko tax a jóg ma dégg ñu naan tarbiya woon nag tarbiya bu tarbiya woon am yaqin bu tarbiya woon du àgg foofu mu àgg di wax ne dañuy wax ne mbaam meeg fas weeg yooyu yëpp ñoo em lam tarbiyawut moo tax mu xam ne moo tax muy wax loolu ndax dégg ay wax yoo xam ne xamoo ko wala dem dugganteeg benn taalibe boo xam ne nii taalibe bàyyi la ci askanu waaye du ne dafa xam du ne dafa matal nga jël ay waxam yow jël ko ne moom mooy représenté yoon wi loolu du yooni xam-xam du yooni njub Seydina Ali dafa waxoon ne na nga xam dëgg xam ñooñ dëgg xam baatil xam ñooñ baatil duñ xamee dëgg ci nit ñi waaye ci dëgg la ñuy xamee nit ñi waaye bu fekkee yow xamoo ci ñi ngay wax dara xamoo ci ñoom dara dem dugganteeg benn xale wala dem ne da ngay tarbiya fekk yow tarbiya woo da ngay luñutu la ngay luñutu noonu du la leer ba mukk nu mu gën a lëndëmee ci yow sa xol bi di gën a yàqu tarbiya dara taxu koo jóg lu may àgg ci imaan kaamil dem ba am gëm yàlla waaye nit mën na laa jàpp ne mbaam meeg fas weeg loolu yëpp yàlla la ba pare nga gis ko muy def julli ci juma kon lu muy julli lan lay aj lan lay joxe asaka lan lay teet lu xaraam lan lay bëgg lu dagan yoon wi yoon wu leer la waaye képp koo xam ne nag sa xol moom moo lëndëm li doy na ci yow war ngaa itteewoo sa soxlaay bopp fexe ba jub yow moo gën nga ne mën ngaa yàq deri ñoo xam ne nii jub nañ xam nañ te yontu boobu la topp ci lépp tey Ousmane Diop mu ngi may déggloo waa joo xam ne